الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم بسم الله الرحمن الرحيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي سدد لساني نوير جناني صفي أماني وزد بلائي بارك إمام شيخ إبراهيم فال السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki juliti mbokki talibé yi mbokki teewlu saa su ne seen jotaay Jazboul Mouride am mbégte dellu si waat tey si jotaay bu mag bi ñu jagleel maam Cheikh Ibrahima Fall di si nuyu ak ziar Cheikh Mouhamadul Mountakha moom Cheikh Mouhamadul Bachir mi toog jotaay Serigne Touba Khadim Rasoul di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi loolu te mu ànd ak wér noonu la ñuy nuyoo ak ziar ak ñaanal Serigne Cheikh Jëmbu Fall mi maam Cheikh Ibrahima Fall di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi loolu te mu ànd ak wér mbokk yi di beral nuyoo ak ziar Serigne Cheikh Ngounda Fall di suñu yaakaar tey ak ëllëg di ñaan suñu borom kàttanal ko ba li mam yéen a liggéeyal ko maamam ju tedd ja maam Cheikh Ibrahima Fall defee ko lu koy njortam tànd ak mbokki taalibe yi am mbégte loolu kon mbokk yi tey saa su ne niñ koy amee rek di ànd ak suñu jëwriñ Serigne Mamour Ndaw Baye Fall si jotaay bu màgg bi ñu jagleel maam Cheikh Ibrahima Fall waaye nag tey sëñ Mamour ànd ak ay mbokki daara yu am pas-pas gëm lool maam Cheikh Ibrahima Fall te di ko liggéeyal di waa daara alali maam Cheikh Ibrahima Fall loolu moom tekki na lu ne wax dëgg yàlla di waa kër Serigne Cheikh Jëmbu Fall di leen ñaanal Serigne bi ñuy liggéeyal kàttanal leen ba li ñu am yéene liggéeyal ko maam Cheikh Ibrahima Fall si sëñ Cheikh Fall Jëmb ñu mottali ko seen sago ca ànd ak Serigne Cheikh Jëmbu Fall xam ngeen ni mbokk yi kon dinañ si ànd ak leen si jëwriñu liggéey bu tedd boobu ku si mel ni Seydina Omar Seck généralu Serigne Cheikh Jëmbu Fall xam ngeen ni moo toog nii waaye bu noppee incha allah dinañ si ànd ak Serigne Mouride Bao xam ngeen ni mu ngi si jotaay bi waaye it fas yéene àggaleeg kon Serigne Midadi Diop di ko ziar bu baax a baax waaye xam ngeen ni jotaay bi dinañ si ànd ak Soxna Diagne Cissé mi nga xamante ne moom ci kër gi la bokk ci liggéey bi la bokk si pas-pasam bu ay yaatu ak mbokk yi mu àndal di ziar mboolem waa daara ji kon sëñ Mamour noonu rek lay demee di la ziar bu baax a baax salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah. bismillahi rahmaani rahim maa balaa'i wa maa amraadi wa biridatan xaatu li amraadi waan sira xalxa wa rasaaya wa jinna wa saytaan balaa'i gannaaw bu sant yàlla julli ci yonentam bi ñu ngi ziar bu baax sunu yaakaar Cheikh Mouhamadou Mountakha ñaan sunu borom mu dolli ko kattan ak wér ba lépp lu mu naal mu yeggale ko bu sumb yeneen naal ñaanoo ko baax sunu jàmbaar ji di Serigne Cheikh Jëmm moom Cheikh Modou Moussa Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall ñaan sunu borom dolli ko fa yàggal bu baax te dolli ko wér amiin naalam lépp mu yeggale ko ba sumb yeneen naal ba ñaanam mboolem seeti Serigne Touba yëpp mboolem seex yi Serigne Touba yëpp nag waaye mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall tàmbale ci ko sëñ Modou Moussa Fall ba ci kër sëñ Gunda Debbo Gunda sa bigé ziar boobu moom sa loxo lañ koy teg nga tegal ñu ko do loxol jàmbaar ci sëñ Cheikh Gunda Fall waaye kër soxna Fat Fall Cheikh moom yaay xëri jaw ba ci kër soxna maam Oumy Fall moom soxna Fati Fall Ousmane di ko ziar bu baax teg ko ci loxol bàjjen Rama Mbay di ko ziar bu baax a baax waaye sunu bàjjen soxna Awa Gueye fàtte wuñ ko itam di ko ziar di ziar mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall mboolem seex yi nga xam ne dañoo gàddaayoon ànd ak Cheikh Ibra ñu joxe seen bopp ca Gànjool ndax ñoo njëkk ci Cheikh Ibra nag waaw ca Gànjool ñoo jiital ci Cheikh Babacar Lo day yóbbu ñëpp ci 1890 loolu yàgg na ba ci ñi nga xam ne sëñ Mour Moussa Fall leen wàcce ci daara ji ñoom ñëpp rek ku mel ne Baye ñoom Baye Thierno Sall ak Baye Mor Ndiaye Dànk ak ñu mujj ñi ci gone yi ñu may ñu dañu daan wooyee gone ya waaye ay mag lañ de waaye nag ndax bi Cheikh Ibrahima dem ñu ci bëri wàcce guñ ci daara ji ñaan sunu borom defe naa sax am na lu sama xel dem loo xam ne dana mën a tëj lii may bëgg a wax ci ziar bi mooy Baye Saliou Gakou ndax bañ koy jox Cheikh Ibrahima mbàjjam lañ ko booleel jox ko muy ndaw mu door a dem daara gébb maam Cheikh Gakou barki démb la wàcc ci liggéey defe naa démb sëñ bi sant ñu denc ko fële ca tàbbi raw mooy fa Cheikh Ibrahima daan wax na sama dex gi jënu ci tàbbi raw na Cheikh maam Cheikh Gakou xam nga jàmbaar la demoon nañ fa bu yàggu rek wax lu bëri ci maam Cheikh Ibrahima Fall Baye Saliou Gakou mooy bàyyam bokk nag ñi nga xam ne lépp lu Cheikh Ibrahima daa tëggulu ci wàllu tëgg ñoo ko daa def wax naa ne la maam Cheikh manqué wutoon dara lépp daa feeñoon ci moom am na ñu ko daan tëggal am na ñu ko daan ëwal comme na ko ku tedd ki amee woon sama maam sax xewar taal ca udee ya daan ëwal ku tedd ki ca njaarim noonu la Cheikh Ibrahima amee woon moo tax gars yi bi mu leen gisee daa am lu bëri lu sama xel dem Cheikh Ibrahima wax naa fii na diw importé sax daaw ko jëfandikoo yu daan bàyyi ko bitim réew déedéet ñu àndoon kër maam Banna Wadd boo waxee mu ngi moo daan segal diw ga maam Banna Wadd këram a nga ca gannaaw kër sëñ Moussa Lo Omar Lo
doomi kee loolu lépp day wane ne Cheikh Ibra lépp daa teew fi moom ba te gars yi tey ji boo leen fekkee ca waaro da nga naan fu ñu jànge maçon luñ def ba xam ko dañuy gaase ba pare xam dosage fu mu toll waaye nag duñ gaaseel ku du sëñ Cheikh jëmm nag man loolu ma ñor ci ñoom barki Cheikh Ibra Fall amul ku mën a am ñu jaxaseel la ciment ku dul kii fi nekkal Cheikh Ibra Fall tey muy sëñ Cheikh jëmm te mooy Cheikh Ibra nag te Cheikh Ibra ko waxoon danaa ci dikk moo tax tey moom jotaay bi du mën a yomb moom ca kaw la ñu ne ñun ñëpp jaajëf sëñ Mamour jërëjëf di sëriñ Mamour di ziar bu baax a baax kon ak dalal sëñ Omar Seck général sëriñ Cheikh Jëmb Fall asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu jërëjëfati sëriñ Cheikh Fall Jëmb jërëjëfati sëriñ Cheikh Fall Jëmb jërëjëfati sëriñ Cheikh Fall Jëmb sëriñ Cheikh Fall Jëmb yàlla na fi yàggati weer ci barke Maam Cheikh Ibrahima Fall sëñ Aliou Badara ñu ngi lay siyaare bu baax di siyaare suñu jëwriñ ji sëñ Mamour Ndaw Baye Fall ñu ngi koy siyaare bu baax a baax di siyaare mbokki daal alali Cheikh Rafal yëpp waaye suñu nuyoo ak suñu siyaar ñu ngi koy jiital ci kër sëñ Cheikh Fall Jëmb jàmbaar sëñ Cheikh Fall Jëmb yi Serigne Magay Ñang ak Serigne Omar Dumbuya ak njabootu sëñ Cheikh Fall Jëmb gépp ñu ngi leen di siyaar ak daara alali Cheikh Rafal gépp jërëjëf. jaajëf Seydina Omar Seck kon noonu la ñuy tàmbalee ndax tudd na nag ñaari jàmbaar sëñ Mamour ndax nag ku wax Serigne Cheikh Jëmb Fall tudd Serigne Omar Dumbuya waaye tudd Serigne Magay Ñang ñaari ñooñu nga xamante ni moom xam naa ni moom Serigne bi summi ko si ñoom yàlla na seen jotaay gën a yàgg ak Serigne bi si barke bu maam Cheikh Ibrahima Fall ni mu ko waxee kon di daaray alali maam Cheikh Ibrahima Fall fan yi nekk si liggéey bu rëy jëmale ko si maam Cheikh Ibrahima Fall jëm di ko dollee ñaanal rek Seydina Omar maanaam lu waral daara ji alali maam Cheikh Ibrahima Fall. jërëjëf sëñ Aliou Ndiir moom naa ne li waral daara alali Cheikh Fall ndimbalu Serigne Cheikh Fall Jëmb la ndax ay tout tànk lañu woon yoo xam ne daanañ durus xasida ba am ci benn àll tudde woon seen bopp ay bandi yàlla yi yéefar yi lu ne ba benn bis ñuy dox nekkoon ci benn xaal benn gaayu doyoon waar ba ci yàgg benn bis ñu jokkoo genn jigéen gu ñuy wax soxna Joor Kan dañuy wax ne jëf nit di ko suul bi ma wuyoo téléphone mu ne ko yaa ngi wax ak yi bandi yàlla yi mu ne ma yow doo bandi yàlla yow alalu Cheikh Rafal nga est-ce que baat boobu foofu la jógee koroog laa ne bis naka tey man alalu Cheikh Rafal laa daal ne kuréel bi ñun alali Cheikh Rafal lañ ñuy dox ci loolu nag di dox ci loolu di war xidma yi di dem njaareem barba ba asan salaam di ko bale kër Sëñ Abdou Karim Mbacké Bari di def loolu ba ci yàgg ñu ne ñun de comme alalu Cheikh Rafal lañ nañ yóbbul alal ji Sëñ Cheikh Fall Jëmb ci lañ dajale alal ji ñun ak soxna Fallo Diop ak ñenn ci mbokki taalibe yi ñu ñëw kër Sëñ Cheikh Fall Jëmb koroog ñu ngi indi juróom-ñaari junni matul fukki junni yaa mbaaya Silla maam Sëñ Cheikh Fall Jëmb jàpp ca liggéey booba koroog ak suñ ba mat sëkk ñu jox ko sëriñ bi ne na ngeen def ñu ne ko ñoo ngi fi mu ne noo leen tuddee ñu ne ko ñun de amaguñ tur ñoo leen koy woowee ñu ne ko alali Cheikh Rafal mu ne loolu kenn du ko sensé loolooy dem biñ ne ko am ko ca toogoon ku ñu wax si Moussa Sy Albrantois ne ko defal ñu ci turu xasida mu ne ko déedéet ëpp naa def turu xasida ne ko alali Cheikh Rafal ëpp naa doole leneen daa mat sëkk loolu la wax koroog ko la tudd alali Cheikh Rafal bañ ñëwee nag bañ sëñ bi ñaaree ne dem leen dinaa leen dimbali sama bopp daal ne dinaa yebal ku bokk ci yéen sax bañ ñëwee sëñ bi mel ne lu naj daar ji mënut a dox waaye teewul gars yi ñi ngi dem ci xidma yi waaye mënuñoo jëf dara ba benn bis koor di jub si su ma juumul koor 2018 gars yi ne tey dañuy yóbbu ay kumte ñu dem jaayante ji ay nag laaj 10 000 jigéen 5 000 ba mat 100 000 ñu dem jox ko sëriñ bi kon ak 100 000 yi sax biir kër Sëñ Cheikh Jëmb la matee ñu jox ko mu def leetar ba jërëjëf kumte ga deesiwaat ñu joxe fukki junni ñaar di dem ba tabaski deesiwaatee ñu ne dañuy yóbbu xar ni ñuy yóbbee xar ñu ne nañ def fi góor 10 000 jigéen 5 000 ñu def noonu mat juróom benn xar ñu yóbbu ko màggal ñëw ñu jënd nagu téeméeri junne fukk ak bu ñeen fukki junni yóbbul sëriñ bi ca loolu nag ca la ñu woote réunion nag ne dañuy tënk mboolem ndigal lu bàyyeekoo ci kër Sëriñ Muntaxa wàcc ci kër Sëriñ Cheikh Fall Jëmb ndigal loolu alali Cheikh Fall am na ci wàll na ko ànd ak sëriñ bi ci noonu ci la ñuy sëriñ bi dimbalee ak kattanam ak dooleem teetañu nag wax jam waxoon naa dimbali sa bopp ci la ñuy dimbalee ba daara ji toll fii mu toll tey sëñ Mamour loolu de pas-pas dëgg la def na ab diir waaw daara ji ñetti at bi mu dalee ñëw kër Sëriñ Jëmb ak léegi waaw ñetti at
dégg nga sëñ Mamour lii de pas-pas dëgg la man de dama doon xam naa ñëwoon démb ñoo dellu si waat rek ndax dañeen si dëkk ndax gis naa si tur yoo xëy ni moom da lay wóor ni moom tubaarkàlla rek sëñ bee tàbbi si ñoom yow bala ngaa xam dëgg na Cheikh Ibra kenn xamul lu mu doon dëgg la baal bañ ñëw ci maam yett gën rek soxna Diagne Cissé waaw soxna Diagne Cissé moom mu ngi ñëw incha allah ndax loo xamante ni nee na ba mu sosoog léegi def na ñetti at waaye li ma gën a yéem def may àll mooy ñetti at yoo xamante ni lépp luy ndigal lu jógee kër sëñ moo te Cheikh Mouhamadul Mountakha mi fii Sëriñ Touba tabbi si kër sëñ Cheikh Jëmb Fall maanaam dañ koy matal ba mu mat sëkk te nag Baye Fall moom lépp la am waaye rawatina kumte yi di tabaski yi di leetare addiye yi yaakaar naa ne fàttewuma benn li sëñ Maam ak sànce yi ak sànce yi mu ngoog nga xamante ni si la ñuy nekk jëf lu ñu mën ak lu ñu mënul ñoom moom foofu tàmbali nañ seenuk sànc ak bopp sëñ Maam waaw xam nga ñoom dañ leen a dimbali te sax xam naa daam dinañu wanaale image yi sax ngir xam liggéey bu rëy bu ñuy sëmb kër sëñ Cheikh Jëmb dama lay wax benn mbir ñoom ñii bi ma njëkkee ñëw fekk leen ci liggéey ba sëñ bi joxe ndigal ci ñu yaatal liggéey bi sëñ ma ngay wooma fekk sëñ Jibi moom it yónnee woon na ma message Jibi Diagne ñu ngi koy ziar bu baax a baax ñu fàttali liggéey bi soxna Diagne Cissé waaw sëñ Jibi ñu ngi koy ziar bu baax ndeysaan moom it jàmbaari sëñ Cheikh Jëmb joojee ca café gi ca café ga bi ma ñëwee sëñ Omar laa gis mu ne ma moom kay daa mel ne xanaa da ngeen a yëgutoon li xew mu ne ko man de gars yi dañ maa jaaxal ndax dax ñu jaaxal moom mooy ñoom kañ lañ fi tàmbalee kañ lañ àgg fii waaw man ab soxna laa gis muy yett de si ciment bi dama la wax na la maanaam boo demoon yow da ngay yéemu ci yàlla xam nga ñii kenn mënut a nettali seen mbir te du lañ cee teg sa bët man lañ gën a yéem ndax dama ne leen man moo fi jógee léegi ñëw fi sëñ bi delluwaat Ndakaaru léegi kañ ngeen fi tàmbali kañ ngeen yegg si fii wala xam tamit du ma jug ci kër gi nag fi laa dëgg waaye ni ñuy doxee mooy yéeme waaye nag kii ñu àndal moo wane boppam ci ñoom sëñ Cheikh Jëmb mooy xamle ne mooy Cheikh Ibra Fall ndax bañ sooboo ne fi ñu ko lépp topp sëñ Cheikh Jëmb doxin wu gaaw yi ñoom xamal nañ seen bopp ne du ñoom doxin wu gaaw la kay du ñoom boo leen xamoon ne am na kilifa gu mag boo xam ne xamalu ma dee chantier bi ay millions xam nga kilifa gu mag xamalu ma dee def na ma ñii am na ko ne seen gannaaw te kooku xam na yëf yi xam na ni mu demee dana ma ñii loolu de bokk na si li ma bëggoon a laaj sax xam naa ma ne ñii am na waaye ba ma ñëwee laaj leen lañ ne ma ñoo ma ne Cheikh Ibrahima ci suñu gannaaw waaw sëñ Cheikh Fall Jëmb rek moo ne ci ginnaaw waaw mooy Cheikh Ibrahima ndax moom moo wax ne tee ñu leen may yanu bu leen di xalli bu leen xalli yab bu leen di xalli dinaa ñaan sans seemo bi léegi ngeen dugg te sans dama koy wax ne ko doolee jàmbur ku ci xew du am yërmande te moom dooleem la ñuy xeexee ndax lépp luñ ko bëggal ba ne ndigal di bàyyikoo ne ci sëriñ bi nangam lañ bëgg a def loolaa si ñun ñi ñëpp amul ku naan ci mbir bi fii waxu jëy da ngay jékki-jékki di gis lépp sotti muy ndigal bi mu mën a doon ba ci añ yi ñuy togg di dem ci mbale mi añ yi ñuy togg di dem ci stade bi ak dund bi ñuy yóbbu kër sëriñ bi ak yeneen lépp dooleem la ak ndimbalam loolu moom li si ma wax dëgg la si Cheikh Jëmb rek ne si ginnaaw kenn wu si ginnaaw daal ji na it ñu ji xamal ne kenn mu daal ji ko si Cheikh Fall Jëmb ba adduna tukki daal si Cheikh Fall Jëmb la ak lu mën a xew daal si Cheikh Fall Jëmb la ndax kenn ku ne mbër mu nekk la jàggiruur ñun Serigne Cheikh Fall Jëmb moo ñu jàggiruur waaw loolu leer na bu baax a baax sëñ Mamour dama bëggoon ñu ànd teewlu jërëjëf Seydina Omar maa ngi lay ziaraat bu baax a baax wax dëgg yàlla si wax ju leer yi ndax dafa am bis yaakaar naa ni bu dul kumte yi du kumte yi ko jiitu ñu ànd ñoom ñëpp dem ci kanamu sëñ Cheikh Jëmb di ko jébbal seen liggéey dañu ànd ak Dame Thioune si réalisation bi daal di teewlu jébbale googu te dellu si waat si waxtaan wi waaw mais alal bi ñu ñoo jël sëñ Omar dafay wax ne ñoo ngi leen mën ko di la ziare di la wax ne sa alal ji yéen seeti na waaw maa di wax ne ñoom ñu nga xam rek du ñu yenn lu alal nee na ñoom du ñu lenn nag du ñu sa alal rek waaw ñoom fii ak fa ñu jëm yaa ngi moom fii mu ne ak fa ñu jëm wala ñu wax ak bëggum fépp ñu fas yéene def nee na fas yéene nañ sa bëgg doom lañ fas yéene def waaw li ñu wax saa su ne xam ne rek lu naqaree bu doon rek am na alhamdulilah xam na leen bu baax de waaw nee na daal saa su ne sa bëgg rek lañ fas yéene ne ñun nag xam nañ ne saa su ne doole mu ngi dugg ci nee na xam nañ ne sa doole jamono bu ne mu ngi dugg ci ñun xam nañ ne jëf ji ñu jëf
jëf. nee na jëf ji nga xam ne ñoom dañuy jëf. ñun duñ ci dara lépp moom la. nee na bu ngeen xam ne nag buñ ci dara yow dong la. ndax li nga day jóge ci moom léegi wàcc ci ñun. nee na ndigal li nga xam ne mooy jóge ci yow tey wàcc ci ñoom. du mat bu fanweeri mbir yëpp moom ñu ko defal. nee na du mat fanweeri mbir ñoom ñii yëpp nga def. ñu ngeen noonu feeñee di tool yi jàll. nee na loolu mel noonu feeñ ci tool yi jàll. waaw màggal gi bu ñuy jub nii ñu ko waat. nee na màggal gi bi nga xam ne mu ngi jub. mbooleem li ñu nekk fii kenn ko nga xam ne ñoo amul si lenn lu jàpp. nee na mboolem ku nekk fii nii xam nga ne kenn ku nekk am kenn jàppoo ko toog ci dara. waaye xam nañ ne ñoom jàpp nañ sëñ bi sëñ jàppal. nee na xam nga ne jàppoon nañ sëriñ bi nag te sëriñ bi jàppoon na leen. loolu xam nañ ko bu wér. nee na xam nañ ko bu wér a wér nag. ñu ngi koy ñaan mu yàgg fii. nee na ñoo ngi lay ñaanal suñu borom yàggal la te fi. sàkk na mu ñaanal mujj yi. nee na mu ngi sàkku nag nga ñaanal mujj yi. ñu fas yéene ñëw lu dul ay Cheikh Béthio raw. nee na ñoo ngi fas yéene nag sëriñ bi ñaanal leen ñu doon ay Cheikh Béthio te raw. te raw Cheikh Béthio ci yow. raw Cheikh Béthio ci yow. jërëjëf waa Régie jërëjëf sëñ Dame Thioune xam ngeen ni loolu waa Daara Alali maam Cheikh Ibrahima Fall ni ñu ko waxee xam ngeen ni lii dafa mel ni Seydina Omar dafa mel ni bés bi ngeen doon jëbbali ji wàllu kumte la si kanamu sëriñ bi. waaw xam nga ñun li ñuy dem ci suñu seeje mu dafa bari. ba mënuma xàmmee wax ji. su ma déglu woon wax bi fii nii. ay kumte la ay kumte la waaw kumte la. kumte la waaw kon xam naa ne kumte gi jàll lay doon. fii de xam naa ne am na lu ma ci dégg de. waaw fa loolu for naa ko. waaw. mooy ñaanal nu am lu ñu am xéewal yi ñu mën a liggéey la ba sëñ bi ne am ngeen. waaw booba dafa màggal Tuubaa gi la. bi ñu yóbbu juróom-ñaari nag ak gileem. fekk ne mu ne suñu Omar. ak suñu magay. wutal leen ma addiyee ngeen dajale ma ko su ñëwee ngeen boole ma ci liggéey boobu. waaw bi ñu ñëwee suñu magay yëkkati juróom-benn junni booy xool. ne ma am sëriñ bi nee na tabbisi na ci liggéey bi bis na ko tey. wàccaayu màggal la woon. màggal Tuubaa waaw. daanaka bis na ko tey nag liggéey bi moom moo ko jiitee. daal ne képp ku yaakaar Cheikh Rafal ak ku di murit ñëw ànd ci liggéey bi bis na ko tey maa jiite daal di ne si namar topp ci laa jaa juróom-benn junni jaa junni teg ci ne ko nangu nañ la bokk ci ñun. waaye Fall dafa ñu lu gën nga ñuy jox ñu lay jox. nga feeñ lu gën xaalis ci la am ngeen ko. waaw tey sëñ Maodo. am nañ ko mos ko. tubaarkalla am nañ ko de. waaw sëñ bi daa gaaw. sëñ bi boo ko joxee sëñ Cheikh jëmm ci boppam la lay wax te loolu moom. ay nit ci biti xam nañ ci dara. am na ñoo xam ne ñi ngi Europe di ma dégg. mbokk yi nekk Argentine xam nañ ci dara. nga xam ne ñi ngi foofu. ñoom sëñ Saliou Ndiaye ñii nga xam ne ñu ngi Italie ñoom xam nañ ci dara ñooy fédération Mame Cheikh Ibrahima Fall. bëri nañ sëñ Cheikh jëmm mooy Cheikh Ibrahima Fall. waaw Philadelphie. waaw Philadelphie ñoom xam nañ ci dara Amadou Mbengue di ko ziar bu baax waaw Philadelphie léegi nag li tax ma ne la mooy Cheikh Ibrahima ko batale moo nu waxoon loolu fii ma toog ba bis penc ku fi toog su diglee def leen su teree ba leen su laajee jox leen su wootee wuñu leen su xamul ma xamal ko su amul ma amal ko su mënu ma mënal ko Cheikh Ibrahima nee na maay fay te du ma jeel te tey moo fi Cheikh Ibrahima Fall ndax boo bindoon leetar adressé ko ci maam Cheikh Ibrahima Fall tef ci kii kenn du ko teppi barki Cheikh Ibrahima Fall mbàkki ko yóbbu rek koy def dëgg la de mooy Cheikh Ibrahima ci bu wér nag te it nag daa doon Cheikh Ibrahima Fall ci sëñ Thierno Mbacke gelongal mag la de te xam na li xew moo ma ne lii jomb ko mun na ma dama koo xamoon démb xam ko tey te boo bàyyi ma ngi fi mun na ma ca jumaa ja laa ko xamee woon daa lay jumaa ji ab liggéey ma dafa yàgg ndax sëñ Fallu lañ ko joxoon mu def ko jëwriñ ci daara ji ci jumaa ji du soli dal ci jumaa ji te jumaa ji ku ci feeñ ku tedd ki ne dootoo nëbb ba fam feeñ bi de suñ demee ba ka daan dàkkantalee sëriñ Cheikh Juma tey mooy Cheikh Ibra Fall dëgg la de waaw sëñ bi xoola feeñ ci jumaa ji feeñ ci Cheikh Ibra kéemaan la de mais sëñ bi kooku nag boo ndaw ñi buñ sóoboo ànd ak yow liggéey mais faw boo leen tegee loxo ñu dem te ku leen nangul danaa la wax leen de ñii ne ku xam dara da ngay sóobu ci ñoom waaye doo jéem leneen de sóobu rek ngay def maa la wax lii te sóobu boobu sax day wane ni seen liggéey bi sëriñ bi daf leen koo nangul ci bu wër ndax nag loolu mu ngi toxee si lam ñu sëriñ Omar Doumbia di kenn si sëriñ bi kon dañuy dem ànd ak sëriñ Omar Doumbia seede yu am solo yu mu def si kuréel gu rëy gii di liggéeyal sëriñ Cheikh Jëmb Fall nga xamante ni lu sëriñ bi yëkkati ànd nañ seeg moom ba fi mu ne nii sax dañoo naal seen naaluk bopp kër sëriñ bi ci loolu dinañ si ñëwaat gën ko mbokk yi sax ñooy gis image yi mu leer nañu kon ñu ànd ak sëriñ Omar Doumbia seede yi nga xamante ni def na ko si waa daara Alali Cheikh Ibrahima Fall ay murid saadex yoo xamee ni kat danoo ñëw ci sëriñ bi sàkku ci sëriñ bi ndigal muy daayira bi mu ne ñoom danoo tuddee seen bo sëriñ bi tuddee leen alalu Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine kon mooy alalu sëriñ Cheikh Jëmb ndax sëriñ Cheikh Jëmb mooy Cheikh Ibrahima Fall ñoom nag bi ñu sosee seen liggéey bi ak tey moo ngi bëgg a def ay fan waaye ñoom nanu dugg see ci kër gi
mooy ñoom danoo fexe bokk ci mboolem programme mu sëriñ bi ci ñoom laa gisee gum nag ab daayira joo xam ne nag def na loolu ndax Baye Fall yi programme bii la ñu am koor Tabaski màggal ak lettre addiya yi léegi nag ñoom mboolem liggéey yi nga xamee ne sëñ bi nga koy wootee dañuy dajale seenum ñaq moo xam dañuy togg ba mu ñor ñu yóbbu ko fa mbaa ñuy segg café mbaa ñu togg ay añ bu ñu noppee ñu teg ciy sedd lépp lu méngoog jotaay ji rek dees na ko def kon loolu jiitu na bi ñu ñëwee kat naan dañuy yeesalaat kër gi ñu ni déetawaay ñu ñëwaat xam ba xam ne sëñ bi kat weer wu dee wu ne am na lu ko war ci këram ñoom alalu saa maam Cheikh Ibra Fall gi ñu wax ni kat weer wu dee wu ne ñoom dongay am na lu ñu sasoo ñu dajale ko boole ko bu ko defee bu démb rek andi nañ liggéey ba kon ñooñee nag wax dëgg yàlla seen pas-pas ak seenub dëggal ak seenub dox jëm ci sëñ bi bu ñëpp defoon ni ñoom it yëf yi de du ma nee du na kii de waaye sëriñ bi moom mënal na boppam lépp waaye sëñ Fall daana wax ne am dencal ma kenn du ma ci rey waaye ñoom ndokk ba nu xamee ne lii ñuy jox sëriñ bi ndénkaan gu ñu jox sëñ bi la te kañ koy jox du maxee du réer te du yàqu te buñ demee fañ leen ko dencalit daañ fa gis loo xamee ni dañuy réccu sax lañ doon nekkee ci àdduna sax doon liggéey kon loolee wet googu d'accord beneen wet nag mooy ñu dem ba xam ne kër sëriñ bi foog ñu yeesal ko te sëñ Bay Jaxate nee na murit day jagal kër sëriñam këram door a jag ñu xam ne murit foog mu liggéey waxoon naa leen ni Cheikh Ibra Fall nee na bu ma leen doon misaal mbiru sëñ Bamba kat day mel ni bascule kat boo ko taxawee boo taxawee tiim ko di wax du wàññi lenn waaye loo ci teg lu mu woyof woyof mu tàmbalee wàññi kon jëf mooy tax a dox ci kër sëñ Tuubaa jamono juñ toll nag di jamonoy sëq ci jamonoy xataraayu la yàgg ngaa gis gone guy xeex ak ko man ñu àtte ko muy xataraayu waaye moom daa dem ba dooleem jeex waaye jamono ji jamonoy xataraayu la xam mooy xataraayu mooy xam nga ni liñ leen teg mënu leen ko waaye na lañ jaral seen bakkan sëriñ bu xool ba xam ne li na ci biir dëgg la mu daal di tàbbi seen biir dimbali leen ñoom loolu leen sëñ bi defal koo ci dem ci këram wallahi asim kenn ku ci am kër goo moomal sa bopp amut waaye boo xoolee ci diggante nangami at yi liñ fi tàbbali gum ci seenum ñaq xam nañu bu doon lu ñu bàyyi ci barab la wallahi asim duñ ko man waaye nag seen pas-pas ak seenub dëggal ak xam ne ab Baay Faal moomu dara moom ko sëriñ bi rek moo ko moom lii koy dikkal moo xam dërëm la ba ci junni ba ci million loolu sëriñ bi moo ko moom ndax li ñu tee julleeg woor lu ñu tee def xeeti ibaadaat yi moom mooy tudd yàlla ak joxe ñoom nag biñ teelee comprendre nag dañ ko réussir jamonante koo xamee ni nag soo ko bëggee dong mu faj sab aajo soo ko gëmee dong mu faj sab aajo waxuma nag nga naan da ngay jaayanteeg moom nag kon nag ñoom faw rek liñ bëgg lépp nag sama borom dana leen ko defal ndax gis nga kër gi nam demee bi ñu ñëwee ci sëriñ bi dañoo ñëw ne dañoo bëgg a yeesalaat kër gi te kenn ku ne xam na ne sëriñ bi mu sosee këram gi tey wallahi asim benn saako ciment mosu cee dem bi mu kee nga toog ne mooy soxna Oumy Fall ñoom ñoo bokkoon sos kër gi moom sëñ Mbàkke Fall ak ña ko ci fekkaat ko ci wallahi asim benn saako ciment mosu cee dem dañ ko naan dajaleel xaalis ba bari bañ naan ko weer sàngam des na ko jàpp mu jël xaalis ba dem jox ko kilifaam ñu mujjee koo doxee ginnaaw miir kër gi ci yooyee jamono loolu tey ji li mu mot ñeent fukki at wala juróom fukki at ci yooyee jamono addunay dox ca maa ngi dóor a gis ab daayira bu ñëw ci seen wërsëg gi bopp ñu ne dañuy yeesalaat kër sëriñ bi ci laa xam ne kat ñoom bu dee dañ leen di déey ndey la fooyor bu dee yëg-yëg la ma ne ki leen yëgal bëgg na leen dimbali waaye loolu yëpp sëriñ bi rek la muy sëñ Cheikh Fall jëmb moom moo laa biir ci baatinam laa biir ci nit ku koy liggéeyal ngir bëgg sama borom defal la tawféex ñu ñëw ci sëriñ bi laaj sëriñ bi ndigal sëriñ bi jox leen ndigal ba nopp boole leen ak ñun ndax ñoom bi ñëwee ci kër gi tey ji am lu ñuy defal sëriñ bi ci ñun la ñuy jëkk yegsi bu ñu fa jógee ci daal tàbbi ci sëriñ bi kon ñoom xam nañu yoon liggéey bi nga ñu fekk sëñ Mamour nag boo gisee xam nga dafay baax li télévision la dafay jàll wër àdduna ñaan ñaa ngi naan liggéey bi kañ la tàmbalee kañ lañ ñëw ci kër sëñ bi ñoom nanu xam ni kat ñoo fi mujj ñëw waaye tey ji seen i jëf buñ ko doon xayma bokk nañ ci ñi fi njëkk ndax fexe nañ ba tàbbi ci lépp sëriñ bi. jërë ngeen jëf jërëjëf Seydina Omar Doumbouya jàmbaarub Serigne Cheikh Jëmb Fall ni ma ko waxee sànq moom ak Serigne Maguette Niang dégg ngeen kaddu yi nga xamante ni kaddu yi Serigne bi la ndax ñoom duñu wax lenn lu génn Serigne bi lu génn Serigne Cheikh Jëmb xam nga ni kon si yëkkatee kaddu yi chéré yi jëmale ko si daara ju màgg ji di daara alal Maam Cheikh Ibrahima Fall xam ngeen ni ñu Serigne bi nangul seen liggéey lay doon di jaajëfal baax Seydina Omar Seck si kaddu yi am solo yi généralu Serigne Cheikh Jëmb Fall ak kaa mat wax dëgg yàlla waaw waaye nag fas yéene ànd ak kon Serigne Murid Baaw mu baax mi moom Serigne Bassirou Fall alquran ni ko waxee sànq kon di ko ziar bu baax a baax jëwriñ ba tey si daaray alali Maam Cheikh Ibrahima Fall liggéey bu rëy bi ngeen sumbal Serigne Cheikh Jëmb Fall
di ñaan mu yàgg fi loolu temps de wér yàlla na ngeen ko àggale liggéey bi ndax mën nga see dikk. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullahi. waaleykum salaam wa rahmatullah. ñoo ngi leen di siyaar baax di siyaar sunu jëwriñ Serigne Mahamadou moom sunu lépp la. di siyaar Seydina Omar Seck jëwriñ général mi ak mboole murid yi ñu àndal. waaw ñu ngi leen di siyaar baax te di leen jaajëfal. ndax Serigne Cheikh jëmb moom li may wax saa su ne képp ku bëgg ngërëmal yàlla da nga jóg di ko jëfal. kuy sikki sàkk ci mbiram dara da nga koo xamul. waaye boo ko xamee da ngay daw dëkk di ko jëfal. ndax kat dafa daroon lu mat a dar ba xëy am dara tey. kon ko ko dar faaw nga xëy am dara. ndax jëmm la joo xam ne bañ ne Serigne Cheikh jëmb la lépp matoon ndax jenn jëmm la. toppul kenn nag ku dul ki fi nekkal Serigne Touba Xaadimal Mustafa moom rek la tal. waaye noonu it moom rek la nu tal. waaw daara alal Maam Cheikh Ibrahima Fall nag du kuréel boo xam ne maanaam ay tuut tànk lañu waaye am nañ ay mag yoo xam ne sëriñ bi rek leen ñor te am na ñoo xam ne kat ku ñu gunge nga ñemee. kon sëriñ bi nag ba mu demee ba tabbi ci biir ba ne tabbi naa ci biir maay njiit li. maay njiit li déggal loolu. Seydina Omar mii nag laa jiital ci yéen. kon loolu mat na. kon dañuy daal di ñeme. ndax kat ki ngay jëfal moom saa bu demee ba dikk ba takkal la grade muy général moom ku demul quartier doo dégg général. kon bu la xasee maanaam jox baatu général bi rek kon war ngaa mën a dox tey jox gars yi plan de guerre. waaw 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 kon li nu ñor moom mooy fu nu toll noonu di jëfal sëriñ bi dajalewul dara nag denc nu dara yi nag dëkku nu dara yi nag lu dul sëriñ bi. ndax li may wax saa su ne denc nu ay dërëm ngir bëgg bari dërëm dërëm bu nu am xëy di ko joxe ngir bëgg bari ngërëm ndax dërëm jëriñul dara ci bàmmeel waaye ngërëm jariñ na dara ci biir bàmmeel. te maam Cheikh rek lépp lu mu am jëf rek mooy li ko ko may. ku jëf dara nag am dara waaye ku jëful dara fooy jële dara. maam Cheikh Ibra da ne xaw ma bari teeli ba dana jëriñam déet waaye amu teeli ba day jëriñ. daara ji nag ci lii la ñu tënku. muy baatu murit murit booy bind da ngay bind miim raa yaa deel. nee na miim gi muñ la ak moytu. ci lañ nekk. raa gi roy ak romb ci lañ nekk. yaa gi yaakaar sëñ beeg yàqin del gi dégg ndigal la ko doylu. te lépp lu ñu am nag xemmee mun ci lenn lu dul jox ko mu joxal na ko Serigne Touba. loolu da leen ci xemmeem. te lépp lu mu woote nu wuy ji. ndax fii ne bu ndox laalee suuf ñuy waxum nawet. ñu dem yóbbu ji aw jiwu. Tabaski ñu yóbbu xari Tabaski yi màggal ñu yóbbu nag ak gëléem yi. la 5 bu nekk nag ñu ñëw jublu ci li nga xam ne si ne mooy dund ba mel na ne sëñ Mamoun mi am na lu mu ci xam moom. la 5 bu nekk. te mbooleem ñoom ñii nga xam si ne ñoo ànd. amul kenn koo xam si ne man nga ne am naa ci sama kër bopp gu yegg mbaa am naa woto bu may dawal déedéet. déedéet sëriñ bi rek lan soxla. ndax xam nañu sëriñ bi jeexalul dara. te am na lu ne nag. déedéet sëriñ bi jeexalul dara. lépp a ngi fi moom. ndax xam nañ ne moom ku yàkkamti mënut a xaar koy dem moom nit. ku sottal dong la mën a àndal te xam nañ ne Cheikh Jëmb Moustapha ku sottal la. moo tax ñu ne ko dann nag. waaw foofu suñu lépp nag jébbal ko. te keneen la jébbal naa la saa bopp adduna ak alaxira bayiwul dara de ndax boppay nit lu ne mën naa dagg ci nit. muy dox ak dem ak ñëw waaye bopp moom fu mu daggee borom tëdd. moo tax ñu foofu suñu lépp nag jox ko. mais dogguma la waaye dama cee gis ñoo xam ne. ay élèves lañ. dañuy jàng te élève moom baaxoon na ñoo xam ne du yor dara. du yor dërëm fu mu koy jëlee. boo yeexee buy jàng dañ koy jox ñaar fu mu paasoo dara. mais li ñu joxe fu ngeen di ngeen joxe maanaam li ngeen di def nii fu ngeen ko jëlee. xam nga loolu ay wolof yu leer nañ. waaw dëgg la waaw moom xam nga. danoo yeewu. waaw te xam ne fi nu jëm daraa ngi fi. waaw te fu dara nekk nag boo demee dara toppe la fa. te ca gubba si kat foo ko teg. boo yëkkatee dara roos de. te xam nañ ne daraa nga fa nu ne noonu. waaye ki nga xam si ne ku ko jëfal mu fay la. kon boo yeewoo da nga koy jëfal ndax maam Cheikh Ibra daa mas a romb mag ñi ñuy tëgg. naan ñaq jariñu mu ne adoom juumu leen de. waaw ñaq jariñu waaye ku ñaqal ku mat a ñaqal koo kaay jariñu te sëñ Bamba mooy ki mat a ñaqal. kon noonu xam na ne. man nag doguma la ba tey. waaw dama mas a dégg sëñ Omar Dumb yaa wax ne. góor sëñ Cheikh Jëmb nee na.
am naa ci mu Moussa Fall loolu ku ma fekku ci naaj du may sédd dëgg la dama ca naaj laa leen fekk dëgg la ndax dama wax la ndog yi mbaar mañ koy toggee pare nañ pour déjjati ko def la benn waaw kon du li ma gis nii kese nii kese déedéet ñi nga jëm ca mbaar ma te mbaar ma nag mooy mbaaru wàññi nga xam ne ñoom dañ ko fas yéene terrasse bu soobee sama borom waaw jóge fa nag dem ca mbaar ma ñuy toggee super ba ma ñaari mbaar yu bokk waaw ñaari waañu bokk waañu ndog yi ak waañu super ba kon na woon fa jaareem rek waaw na ko Seex Ibra daa béré dëgg la de noonu la ko sëñ Seex jëm béré waaw na woon fa jaareem rek waaw kii kee maa la wax lii moo tax ñii wax dëgg man xaw ma ku ñii waaye yéem nañ ma ba noppi it su ma leen déggee it dafa mel ni ku ci nekk yaa ngi am buntu booy siyaar waaye dañoo dajale seen bopp nag nga xamante ni lépp delluwaay bi sëñ Seex jëmb la waaw waaye jaar moom foo wiiri wiiri sëñ Seex jëmb kër Seex Basiru Faal Alxuraan de siyaar ak wér moom sëñ Mbàkke Xari Jóob mooy buntam boo ko fa fekkee sax dégg ma sëñ Bas lay indaale moom kenn du leen fa mën kenn du leen loo ci xamul kat mooy murid yi ko sama borom booleel ñu ne ca këram di ànd ak moom liggéey bi ñooñee nga xam ne ñoom la ñuy woowee soxna ya du leen fa ba de day buub népp waaw looluy dëgg waaw Fall xam naa est-ce que waaw moom xam nga li mu wax kenn ku nekk am nga fooy siyaar waaye ku ne xam ne ne robinet bi ubbi am na forage bu koy may ndox maa la wax léegi lépp am na delluwaay ba foofa la waaw gars yi dañoo dàkk forage bi te xam ne nag jàpp benn fonk yëpp maa la wax léegi ndax dañuy wax ne am murit kat bu ndigal jógee xam na ne njariñ taxaw na ndax garab sëñ te bañ suuxat ndax moo koy dundal waaye murit bi sëñ te bañ ndigal ndax bu ndigal taxawee rek njariñ taxaw mbooloo mi fu ñu féetee daaree alimaam Cheikh Ibra ñu ngi Tuubaa base bi nag mooy kër Seydina Omar Seck nooru dere ñooy général bari waa na ñoo xam ne waaw góor bari waa na ñoo xam ne ña nga ba bitim réew bokk nañ ci biir daara ji di ci góorgóorlu bu baax ndax xam nañ ne kat li may wax saa su ne jébbalu ay wax la waaye jëf dees koy téye ndax kat maanaam bu baax laalee suuf ku jiwut dara bu gaa yi di sulli doo sulli wax nga ma waxi Cheikh Ibrahima waaw Baye Abdou nga ma ko wax parce que borom Touba bis bi ñu ko njëkkee indi fii mu toog ci plateau bi maa la wax di wax nam gise woon Cheikh Ibrahima sori loolu guddi gu sori googee di wax nam gise woon Cheikh Ibrahima di wax nam demee woon ba muy jébbalu ci Cheikh Ibrahima Fall bañ fa jógee ci suba ga ma ànd ak moom dem Masaalikul Jinaan booba ñu ngi liggéey jumaa yi Masalik bañ ko gisee ne kii la gisoon na Cheikh Ibrahima Fall ñu tàmbali di ko jàll addi yi ba mu noppee mu takk lépp moom Baye Abdou na ma am téyel ma téye mu ne ma joxal ma ko ki jiite jumaa ji ne ko def naa ko ci ma ne ko doo ko yóbbaale Tuubaa mu ne ma déedéet ndax seen maama waxoon Cheikh Ibrahima may dégg lu waay bëgg mu sax bu bàq tooy na ko ji waxi Cheikh Ibrahima ko wax Baye Abdou nga ma ko wax Cheikh Ibrahima ko wax ci njëriñ loolu yi de maanaam dañuy wax saa su ne ay dañ ne ñun daara lanu yorunu ak groupe yorunu lenn daara lanu daara yi Serigne Cheikh Fall Jëmb saa su ne damay wax ne xam nga doomu aadama ci suuf lañu ko bind mu ñëw ci suuf di jëf-jëf ju suufe ba war a dellu ci suuf mujj doonaat suuf kon suufe rek mooy li nu war sëñ Mamoun kuñ fekk ci kaw ma des na laa toroxal waaye kuñ fekk ci suuf daa yaatu te yàllaa ko moom moo tax noonu Baye Fall ñu ne ciix nag suuf gi rek te xam ne maanaam suufay lépp suufay lépp tubaarkàlla tey kenn du maam Cheikh Ibrahima Fall maam Cheikh Ibrahima Fall maam Cheikh Ibrahima Fall mooy Serigne Cheikh Fall Jëmb ni ñu ko waxee Serigne Omar Doumbouya la ñuy àndalaat mu wax ni kan mooy Serigne Cheikh Fall Jëmb ci moom ngay xamee kan mooy Serigne Cheikh Jëmb maa la wax lii ñu ànd ak waa Régie tey waaw wala ñu dellu siwaat rek wala ñu dellu siwaat sëñ Dame dama koy xool ba mu yàgg ma jàpp ne sax Baye Ablaye Fafana dellu siwaat maa la wax lii de waaw Baye Ablaye Fafana laa jàpp ne moo dellu siwaat yaa ngi dégg wala defaat na keneen ca mag ña de koo xam ni Baye Modou Fall Bambara Baye Modou Fall Bambara waaw Baye Modou Fall Bambara Baye Ablaye Fafana yow Cheikh Ibrahima dundit cey sëñ Cheikh ñu ngi siy ñëwaat Seydina Omar Doumbouya moom la ñuy àndal kon mbokk yi teewlu ko te dellu siwaat day sëñ Mamour de kan mooy sëñ Cheikh Fall Jëmb loolu day lu jafe la ndax man lottu naa ci xam ko waaye nag tawféex la am man moom waaw tawféex la am boo xamee ni na ko ñëpp dégg bokkule wu ma ko kenn moom dama daan jógee Ndakaaru ñëw lii di Tabaski gàmmu tam xarit
waxuma màggal yooyu yëpp su ma fi ñëwee mu téye ma fi weer ma koy bës muy waxtaan ak man mu wax ma ci loo xam ne ci boppam kër gaa ngi nii ñëpp ak may dégg mu wax ma ci boppam loo xam ne lii ñemes naa ko saraa fii waaye am na loo xamee ni nag daf ma doon wax ne Omar ma ne ko Fall mu ne ma lii na yem fii ci néeg bii waxaat ma leneen ne ma na yem ci biir kër gi waxaat ma leneen mu ne ma mën naa génn ci quartier bi waxaat ma leneen mu ne ma lii nag mën naa daj àdduna sëñ Cheikh Jëmb mooy kan mooy ki nga xamee ni daa wone aw yoon mooy ki nga xamee ni soxna Adama Fall waajuru sëñ Xabaar yàlla na ko sama borom wéral te defal ko jàmm mu Sërif Asan Fall mas naa ñëw nekk di mbale jumaa ji sëñ bi dem na ma demal nuyu la ma ko ma dem nuyu ko mu ne ma sëñ Cheikh Jëmb de bi mu ne ci jumaa ji am na luñ ci fekk waaye sëñ Cheikh mu ne ma xam nga yàgg baax ma ne ko maa ngi koy dégg de mu ne ma sëñ Cheikh Jëmb mooy yàgg baax nii la mës a mel sëñ Cheikh Jëmb nii la mës a mel dama lay wax rek wax ju ko Sërif Asan waxoon ca Kawlax moo ma ko wax sëñ bii mu ne ma am na ci yu ma ne woon ma génn ci yooyu duñ ko wax ci bii si nga xam daf ma ne ma seex ma ne ko faala mu ne ma coono mënta ñàkk day njëkk mbaa mu mucc waaye coono mënta ñàkk sëñ Cheikh Jëmb mooy koo xamee ne tey jii ku bëgg a dox ku bëgg toppin wu rafet da ngay xool ci sëñ Cheikh Jëmb moom mooy koo xamee ne ab démbam lépp mënees na koo xoolaat parfait rek la ñuy wax moom mooy koo xamee ne waajuram dafa mës a am ci moom yaakaar ndax kat bi mu koy jël di ko yóbbu ci daara sëñ Ibrahima Kan boobu fekk na fi ay baayam fekk na fi ay magam waaye da ko ne sëñ Cheikh mu ne ko Faal mu ne ko dafa am lu ma la bëggal loo xam ne boo ci jotee àdduna gépp daanu xam ne lii laan la bëggaloon sëñ Moodu Moussa moo garaaw man mii daanaa jóge am lu ma mu ne ma Omar ma ne ko Faal mu ne ma yàlla noppi na waaye bu ma jotee dinaa ko téye def lu ma soob de ko dee xalab moo ma wax loolu man wallahi asim léeg-léeg moom ma sa am na mu ne ma ah Omar yàlla noppi na ku yàgg ku ma sa xam fu mu jëm la sëñ Cheikh Jëmb bi mu ne bërit la xam fi mu jëm ndax sëñ Moodu Moustapha Fall ci boppam moo am yoon bu mu ko jaarale woo xam ne lii rek la ko bëggaloon am ci wàllu ndey ak bàyyi ku ci xam sëriñ bi amut sama juróom-ñaar li maam ci wàllu kër bàyyi ku ci xam sëriñ bi amut waaye sëriñ bi nee na ma Cheikh Ibra yàgg na ak bambara yi ma ne ko aha mu ne ma Baye Ablaye Fofana Cheikh Ibra jamono bi mu yore oto bi ñu naan dot Baye Ablaye Fofana daan toog ci kanam mu ne ma sëñ Moustapha Fall ak Baye Moudou Fall bambara sëñ bi moo ma nettali ne ma boobu Baye keroog sax nee na ma dafa am daan benn bis Baye Moudou Fall bambara am góor gum joteel daw laxas ab garabu benteñe ne da koy buddi dóor ko góor gi garabu benteñe de ma ne ko ah waaye sëñ bi garabu benteñe mu ne ma Baye Moudou Fall bambara de daa doy waar ne ma Baye Moudou Fall bambara Baye Ablaye Fofana moo xëy Cheikh Ibra Fall ne ko Ablaye Fofana mu ne ko Fall mu ne ko demal séentu gan boobu express daa ngi njaareem Baye Ablaye Fofana xëy dem taxaw ci gaaru njaareem bi di xaar ba ci ak express waa ñu wàccee soxnaam Baye Ablaye Fofana yuux daanaka jëlee ni Cheikh Ibra Fall day bàyyi nit ñi nelaw mu dem fa sëggu andi sama soxna kon nag mu ne ma Omar mu ne ko Fall mu ne ma Baye Fall bambara yi yàgg nañoo ak Cheikh Ibra xaj na boppam la may dimbalee waaye li ma mën a xam daal mooy man mii su ma dee as gor su ma dee ab jullit gaa yëpp baax nañ te nangu naa baaxu ñëpp waaye sëñ Cheikh Jëmb daal Fall amul morom ku ñuy tudd di ko tudd noo bëgg. jërëjëf Serigne Omar Doumbia dégg nga li mu wax si sëñ Cheikh Fall Jëmb loolu moom duñ ci teg dara sëñ Mamour waaw ku yàgg ak Serigne bi dégg nga daan jógee Ndakaaru ñëw si màggal Serigne bi téye ko wala mu ñëw si gàmmu Serigne bi téye ko sëñ bi dee na ko lu ne nee na ko si nekk am na si loolu mënut a génn si mu penc mooy ni nga koy waxee waxi biir la dellool bunt bi la ku jàmbaare moom ak Serigne Mbëggey ñang yàlla suñu borom taxaw leen bu baax a baax ak sëñ Malick nag borom café gi ñu ngi koy ziar bu baax Baye Jibril ñu ngi koy ziar bu baax a baax Baye Jibril Diagne waaw moom ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar ci Baye Jibril maa ngi ko gis si ciment gi ma ne ko kon du café gi rek nga mëne ñu ngi koy ziar bu baax a baax di ziaraat bu baax a baax Serigne Mouride Bawo ci kàddu yi am solo yi nga xamante ni yëkkat na ko nee naa ku si nekk si ñoom émission la incha allah moom mbokk yi ni ngi leen gisee ñu jaar ne ku si nekk dinañ wéet ak yow fii def ak yow maanaam waxtoog genn wàll ni ñu ko baaxee def fii si jotaay bi kon nag fas yéene dalal sëñ Midadi Diop waaye Midadi am nañu ko jot a dégg ci kaddu soññee ak kaddu pas-pas bi si daara jii di alalal maam Cheikh Ibrahima Fall yéen de alalal Cheikh Ibrahima ndax ni yéen a ngi koy liggéeyal bu wér-wér ndax yàlla waaw asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh waaleykum salaam sëñ naa li maa ngi nuyu bu baax a baax di sësali nuyu itam suñu Mamoun di ko rogantal itam suñu jëriñ jële bu sëñ Saliou Lam waaw day mel ni moom képp la doon na jotaay waaw sëñ moon yaan dégg nii itam toog ak murid yëpp rek waaye nuyu bi tam ñu ngi ci ñaanal amirul muminin Cheikh Mouhamadou Mountakha moom Cheikh Ahmadou Bachir moom mi borom Touba
te itam lii gën a dëgëral sunu ñaan ca moom ca loolee mooy yàggu sëriñ Cheikh Cëmb yàlla ko gën a tingoom gën ko jotal ndax moom kat damay wax ne ngaaf ka fam ngi yëpp li yittim mooy Cheikh Amadou Mountakha gën a amul bëggam te nag jàkk mi amul bëggam kon yàlla fi gën a yàgg tànn wér jërëjëf barke Mamadou Sa waaw daara ji dafa mel ni sànq ne nga ma ay gone képp man la daara ji kat daa mel ni amul gone man ñi ma si gis ñi moom wax dëgg yàlla nuru nañ gone waaye duñ gone de dëgg la waaw ci pas-pas bu rëy wi waaw day mel ak sumb bu rëy bi ngeen sumbal sëriñ Cheikh Jëmb yàlla na yàgg waaw si naan li daan nga dégg sunu jàmbaaru islam ja Cheikh Abdoul Ahad dafa wax ne lu ne nii moom moo tax wane naan sineen ma nga nee waaye lu nii mat tawan kenn du ko am gét tu ko amati gét itam mat tawan dara ngir du gis sëñ Mamadou Cheikh Abdoulaye ba muy wax loolu borom tubaab rek a xam ak jubloo moom sëñ Abdoulaye waaye bi wax waxul gëti ndox yii waaye gëti xol la daan wax xatama laa wala xuloo bihim te ña ko def nag moo ñu umpali kii wa ala sam'ihim wala absarihim dégg nga loolu ñi nga xam ne sama borom dimbali na leen ba li waroon ci ak cant ci ñoom defuñu ko xam nga lu ko waral seen xol dafa sakk ba dégguñu Cheikh Ibra dégg nga loolu moo tax am tawfiix dëgg-dëgg ki war a gërëm ndeyam dëgg mooy ki nga xam ne bu ne so jeet ne sugg xelam na yar ci maam Cheikh Ibra mbaalu aju ci moom waxu mu koy sant maa koy liggéeyal de xelam lapp ci moom rek lu mu sant ndeyam doyul sëñ Aliou Badara Mbim xanaa xamoon ne maam nangu ndey day feeñ ci ku bëgg Cheikh Ibra xanaa xamoon lii kii waaw te boo gisee gone yi ni ko sëñ Mamadou nu gisee sànq da nga wax Seydina général lu am solo mooy ñi fii ñëw fa la ñuy jëlee koppar yi te bëri na étudiant ak élève te loolu mooy li wér li gën a yéeme ba gën a yéeme mooy ñi nga xam ne sax seen i bàyyi ay milliardaire la ñu ne ci liggéey bi doo leen xàmmee ci biir ciment bi barki Mamadou Moussa Fall dégg nga de ñi nga xam ne noppi nañ am njàng ba noppi nga xam ne bu subaa mënoon nañ taxaw di plaider ñu nga ci biir liggéey bi ñu nga yor ci marto ya jànk ji nga xam ne tollaguñu fenn dañoo mat lu leen di jubbanti ak di leen joyanti ñu ngi ci biir liggéey ba xaafisul Quraan ne waxuma leen ñoo ci ëpp te xam nga lu gën a yéene ku amul mbirum biir gisuñu biir bu xoolee ñooñee du am dara lu mu ci maam lu mu yëg ci loolu ndax dañ leen defar mooy li ma la junjoon keroog dañoo codé lu bëri dama ne la bu fekkee alxuraan dafay wax ne yawma laa yanfa'u maalun wala banuun te xamoon na ne gars yi dañu bëri ay doom de xamoon na ne gars yi dañu ñoo ay milliardaire mu ne nag fee ay doom yu bëri du fa jëriñee alal jubal di fi ñu ne ko lu ñu jëriñee mu ne mooy xol bu sell ñu ne ko lu ñu ma def am xol bu sell di tuñ tuñi jàng alxuraan gi ñu dëkkee julli gi ñu dëkkee wor gi aj gi yu baax yi ñuy dëkkee ndax moo ñu mooy xol bu sell mu ne déedéet ruqee na de ñu ne ko lu muy doon mu ne ngëneelu sa borom ñu def ci nit la kon képp ku sa borom defal nga am toq bëgg maam Cheikh Ibrahima Fall day mel ni yaa taxoon sax ñuy wax na wala xadd karam naa bani adama te ma leen di bind la tere leen Cheikh Ibra xanaa xam nga ñu fi dee soppeeku suñ moom yi ñu fi dee soppeeku xam nga daan nga dégg ca baawoon alxuraan bi la wax ne yawma yafirru mar'u min axiihi wa ummihi wa abiihi wa saahibatihi di la tiital day rëgët ngay ñaf-ñafi naan man fu ma jëm man sama ndey ji li war ci sama digg ak moom defuma ko sama bàyyi noonu mu lay tëkku ca yooya mu koy tëkku ca yooya waaye sëñ Mamadou sa njaboot gi ñu amee yar gi ñu leen yar ni jëmmi Mamadou Moussa Fall da nga leen yar ñi ñu doon keneen islam waaye da doonee ko ci borom Tuubaa nag da nga leen di yar ñi ñu doon représentant islam fu ñu mën a ne waaye doon na ko ci Cheikh Ibra dégg nga de te nit mën naa doon lu ne di ko njuuj njaagee mbaa mu ci wax lu dul dëgg waaye moom ku ne Baye Fall laa dama mu dese mu ngi dara di dañu ne gëm barki Mamadou Moussa Fall dañu war waaw moom suñu maamun lu la koy waxtu du Baye Fall ni ko tegee neeti di ko linkaar waaye bu dee Baye Fall dama tëddi waaw loolu mooy nekk di xam ngeen loolu yow du ngeen war loolu kii la ku mu jiitu sa xol dara am lu na ci yow dama ne la xoolal gone ñu wane ñu ne ku ne ce sont des magistrats dégg nga loolu waaye di xam si réew xam nañ ko maanaam ku am gisu biir sax nga xam ne ni ñuy feesee ay galon ca kaw ca saayir biir gi tam nañu ko feesalee bàyyi moon njaay tomb dee la ñu ne la dégg nga loolu maam Cheikh Mbeng waa penku bi waa ay xasaay ñëpp del si waat mooy yéen gars yi moom ñu dem nii gars yi ñu ngi nii ñoo ngi nii ñu fi day wala dañuy soxla tëgg bi kay wér ak kay wér noonu la demee nag moo tax kuy fii ku ci xëy man maa ngi dëkk ca ñaareel tarjumaan ja xam nga fekk bu téere ñaar tarjumaan la yam man ca tarjumaan ji mujj ci la dëkk waaw waaye sala doo xëy rek may maam bi danaa fekk ma noppi bu yàgg di gus-gusa waaw te bu may dox damay cal ku ma gis day jàpp de damay ñof ñofi ndax boo yéexee tuuti ñu def la ko waaw ndax am na sama jëwriñ ji ñuy wax Baye Murid Baawo Baye Pape Baawo mooy jëwriñ waa ahlu xit mooy suñu jëwriñ
waaye loo teel fekk ko fa waaw lu waaye guddi bàyyi ko fa daanaan kii moom te du dara du ko yor. yéem na ma ci yéen waaye li Baye waxee sànq ne. teel a xëy guddee wàcc. waaw. ca waar wa yéem na ma ci yéen. dañ ñoo teel a yee. ñu nëbbatoo ñu. man nag Fall damaa yéemaat Cheikh Ibrahima si jëmm yi daal. dëgg la dëgg yàlla. suñu naan. waaye bu la d'accord na la sëñ Cheikh jëmm yéem. baax na daal baax na daal suñu naan yi ma di. waaw ñun nëbbatuñu dañu ne fang. waaw ñu jant kañ. ah lii ñu am ku ko am. xanaa xamoo ne coow la ñaf-ñafal gi ku nekk ngi wax di. gone yi ñetti at la wax. si naa ma ñetti at la wax. sànni ñetti at ya te ñetti at ya woon. ak yëkk diggu ak yii. ñett mooy juróom-ñeent te boo juróom-ñeent mooy doomu aadama di. ku benn buntam fatt ku nekk du am dara ñu ubbi la sa juróom-ñeent bunt yëpp ca lu njëkk ak lu diggu ak ñu ne. moo tax ëpp leen réewu leen cat jàpp leen loolu ñoo ko woon di. bu ñu cat jàppoon lii du am. sëñ Moussa Fall Mbar. sëñ Fallou Fall Mbar. sëñ Fallou Fall moom si Modou Moussa. bu ñu jotoon ci lii. dañ ko daan pelam. barki Mamadou Moussa. ëttu Cheikh Ibrahima ñëpp nag ku ko jotee da daan pelam ba noppi na patt nag. waxuma laa ñett ci diaspora bi. moo tax léeg-léeg nit waxee ci noo xam ne sax moom xam naa ne ci xëccoo bu métti ngeen. man dama ci am da ci xam dara di. xam naa loolu gaa yi nelawoo dañu da ngay tëdd dañ lay sëngam talu nit ñi bu ñu yëgee ni fay nga jógee dañ lay ñiram talu ñu dugg ci. moo tax sëñ Omar Doumbouya non keroog moom damaa toog ba mu yàgg dama yéen ndax daf leen wax ji doy waar te ba koy wax xam naa li koy génn ci biir. leneen la daf ne sëngali ngeen sëñ bi trop. laa ilaaha waaw loolu lay wax dégg nga ko de ba mu yàgg mu ne yéen baax na daal ki ngeen ko séqal dëgg la di ngeen xam sëngali ngeen ko de waaye di ngeen xam te sëñ Mamoun daa mel ni wax du ko si biir wax ji. nee na si jamonoy xataraayu daal li mu toll xataraayu. te sëñ naa ni Badrin billaahi naa ni wax dara de gis nga bu ñu fekkee ne gëm nañ ne saltige yi mën nañ lu ne te mën nañ lu ne nag lu bari ñu ne mën nañ ko bu ñu gëmee ne jànq ji nga xam ne mën nañu xam lu fàdd woon démb xam nay teew ëllëg te ñoom sax de daanaka weer danañ ko xaaj ba duñ ci seet genn jamono ji dégg nga de bu fekkee gëm nañ loolu war nañ gëm ne kon ahlu xasida mbaa boo ku takk Cheikh Ibra Fall war naa mën dara nag bu xor-xorlu te seen Cheikh jëmb mii yëfum daa gaaw di gaa ñi am na ñe bi ñu yëf dañoo tawat ci liggéey bii am na ñoo xam ne ñoom ñàkk ba ne wut mbiri gaawaayam liggéey bii xam dara moom am na ñoo xam ne dañoo gëj a fon wellum caaya la ñamoon te fu mu lay mel ni dooleeku gi kenn mën ta wax lépp moo tax jamono ju nekk damay wax ñi ma nekkal na leen ku mu ci doon yow bu ñu sax tàngal bu la neexee yow duggal ci liggéey bi ba génn rek yow tàbbil ci liggéey bi man loolu rek mooy sama yitte jëm ju mu doon ak tawat bu mu mën a indaale wallaahi natt ma waxuma naan xoolal sa pas-pas ak bu amul déedéet waxuma loolu de sëñ Mamoun ragal lu ma de waxuma waxi ragal yooyu de sama jàmbaar gi Cheikh Amsatou Mbacke mu sëriñ Soy bu waaw dafa bëgg Cheikh ba di ko ñaf ñafal da koy sakkanal maa dégg muy ñaan laataa mu tuuti mën a barkeb Cheikh Ibra di sëñ Mamoun sëñ Amsa dafa am néeg boo xam ne da koo tuddee néegu Cheikh Ibra gis naa ko keroog ba Cheikh Ndour ñii ngi def fa guddi Mawlud Cheikh Ibrahima Fall ca néegu boppam booba néegu Cheikh Ibrahima lu mu ko jox lu mu fonk fa la koy dugalu guddi àjjuma gi sës ci Magal Touba Cheikh Fall la ko jërëjëf keroog dafa moom moo leen ko aju Cheikh Fall neen dugg ci néeg bu leen fa bàyyi dara lu ngeen fa bàyyi dañ ko leeg seen maam waaw gaañe di jéem a nite di jëli di bàyyi mu ne bu leen fa bàyyi dara te lu ne nga fa woon loolu bëgg Cheikh Ibrahima waaye dafa wax ne sëriñ bi boo nekkee ci peggam bul ragal bul naan lu ndaw moo tax bu dee ñàpp da nga naan waa kii fu mu jëmee lii nees tu déedéet moom du ragal ni ko gis neen mu ne sugu ne pat tuutaay woowa xalaat fu mu mën a pëtaxlu ba liggéey borom tuwaar ci Cheikh Ibra la moo tax seen Cheikh jëmee nag bu dajalee ñii nga xam ne entreprise lañ fii lu nekk nga fi suñu biir mën nga bañ a génn def dara damay ne menuisier bois yaa ngi fi coffrerie yi menuisier métallique yi ba ci ñii nga xam ne ñoo nekk sow suñu Babacar Korea ak ñeneen di ñoom maam li ñu am ci xeetu expérience maam bu ci nguur gi sukkandiku woon te laaj ñu ko doon de soxla nañu ko daraam wallahi mën nañoo développé réew mi maa la wax lii barki Mamadou Moussa Fall maa ngi ñëwaat sëñ Mamour maa ngi ñëwaat si sëñ Miradi yi am na ci benn murid boo xam ne mu ngi ci jotaay bi mas nañoo ànd ci fasam waaw muy daaba gu ndaw maa la wax lii waaw benn bis nag ma jekki-jekki ba mu yàgg gis ko mu yor benn daab ma ne ko waaw bii moom fu mu jëm xanaa day ko bi mën a ma déedéet bii de xanaa dama bëgg bu murid yi dem mu mën leen di yóbbu mooy ñu ngi ci jotaay bi xalaas waaw dekete lam ma waxoon tey moom dana teg sama bët tey ji waaw te yàlla xam ne maak moom am na façon bu ndaw wooye ca lañ ànd ma jekk-jekk yaa ngi ma gis ma ne ko arab boobu mu ne ma nga fa ma ne ko mu ne ma bii nag daa gën a yaatu ci murid
ba pare xoolal nii dem mun a fooy xaj na fa dugg mu ne waaw lii moom ndax mbaa jàmm la. maanaam ñoom ñi teew si jotaay bi ñu ngi leen di siyaaraat bu baax. xam nga mbooloo mi moom. mbooloo mi daal mbooloo maam Cheikh Ibrahima Fall la. alhamdulilah waaw Seydina Omar Seck di ko ziar bu baax. xam ngeen ni moo général Serigne Cheikh Jëmb Fall. ziaraat bu baax Serigne Baye Mourid Bawo mi jóge léegi si jotaay bi moom it. waaye di ziaraat bu baax a baax Serigne Midadi Diop. si kàddu yi rafet yi wax dëgg yàlla. waaw Serigne Saliou Lamb. waaw Saliou ñu ngi koy ziar bu baax a baax. waaw borom pas-pas wu rëy waaw moom kañ moom daa mel ni xam nga ko fa waaye daa mel ni xam nga leen ñu waaw tubaarkàlla waaw mat na noo xam de ñii mat na noo xam mat na noo jàppanteel maanaam mat na noo am kóllëre te liggéey bi yaakaar naa ne laataa maanaam moo mat moom ku si nekk moom xam naa ne war nga faa teew daal te loolu ñu ngi siy ñëw léegi ak soxna Diagne dañoo ànd ak nag ay soxna yoo xëy ni maam ay góor yàlla lañ loolu danañ si ñëw léegi wax dëgg yàlla di ziar bu baax sëñ Abo Seck si biir mbooloo mi waaw sëñ maam Cheikh Mbengue ñu ngi koy ziar bu baax a baax waaw Serigne Tomb Deel it ñu ko fàtte fenn yoon Fall moom daa mel ni moo dellu si Fall di ko ziar bu baax Serigne Babacar Korea ñu ngi koy ziar bu baax a baax si mbooloo mi waaye ni mu ko waxee sànq ànd ak seen soxna yu tëdd yi soxna yu baax yi nga xamante ni daal ñoom la ñu àndal soxna Fatou Bintou di ko ziar bu baax a baax moom daa mel ni si liggéey bi la ndax si alal gi la di ziaraat bu baax a baax it kon soxna Diagne Cissé mi nga xamante bañ ko xamee yàgg na lool sëñ Mamour waaw te xamuñu ko lu dul si pas-pas gi waaye di beral nuyoo ak ziar nag Serigne Modou Aïdal Fall nga xamante ne moom fu lu waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall woote kenn du ko fa jiitu ca moo fay mujjee waaw ci yar beeg teggin beeg pas-pas bu rëy bi di ko ziar bu baax a baax sëñ Mbaye Diop Baye Fall moom si Baye Fall li la bokk di ziar bu baax a baax nag Baye Mbaye Sène mii nga xëy ni moom it ci alali maam Cheikh Ibrahima Fall la ndax nag moom bu fekkee ko si boole tubaarkàlla di ko ziar bu baax a baax wax dëgg yàlla soxna Diagne liggéey bu rëy bi ngeen di liggéeyal sa maam Cheikh Ibrahima Fall ni nga ko déggee góor yàlla yi waxee ko tey jii ku si bëggoon a tabbi man fi mu ne nii moom xemmem naa mbooloo man moom maa ngi si biir mbooloo mi sax waaye ku mel ni man ku si bëgg a tabbi naka lay def yan yoon la war a jaar fan la leen di fekk ak liggéey bu rëy bi ngeen liggéeyal Serigne Cheikh Jëmb sànq ba léegi ñu ngi koy wane si télé bi di nag maanaam wodd gi ñuy woddaat maanaam nan laa ko mën a waxee sax kër sëñ bi niñ koy defaraatee noonu képp ku si bëgg a tabbi foo mën di nekk si àdduna bi ana fa yéen buntu ngay jaar suñu xarit waaye Serigne Aliou Badara Ndim macha allah Baye Fall yooyu nga xam ne jamono ju ne bismillah jamono ju ne sas ne ñu ngi di am solo lépp di waxtaanee suñu maam Ibrahima Fall murid bu mag ba waaw murid bu mag ba kañ ndeysaan ci pas-pas yéene ci daara gi di alal maam Ibrahima Fall murid bu mag ba daara Serigne Jëmb Fall yàlla nañ ci bokk yàgg loolu ci ànd ak wér ngeen daal ñuy dalal fii ci plateau bu am solo bi ñu seen i waxtaanee yeesal bi nga xam ne moom la waa daara gi di yeesal de sëñ Cheikh Fall démb ko ci def Fall leen ak Mbacke Bawal ñaari Baye Fall muy lu am solo nag te kenn ku ne xam na ne ni ma koy faral di waxee ñi nga xam ne dañoo nekk barzak parce que ñoom dañuy ñëw ja àdduna ngir liggéeyal ku tedd gi ñi nga xam nañ ko def ñoo nekk di dundagum dañu góorgóorlu baax a baax ànd ak pas-pas ak yéene nga tax na ne ci biir loolu ñu ngi woo mboolem ñi nga xam ne ñoo nekk ci réew parce que ñi nekk ci biti réew ñu ngi leen ci woo ci ñi daal di tàbbal seen addiya ci bu gaaw a baax gaaw ci liggéey boobu ndax liggéey bi moom xaarul kenn ndax comme ni ko Serigne Mamadou Ndaw Baye Fall waxee suñu xarit rek sànq noonu la demee ndax dégg ngeen ko sànq mu ne bu mu fa ñëwee ba tëjaguñu woon sax kër gi boo fa desuwaatee fekk nañu daaneel miir ya xoolal micro bi tàkk na micro bi tàkk na dama bëgg li ngay wax àdduna gépp dégg ko kon aywa boobu bismillah bismillah boobu waaw am yéene ñëpp dégg ko rek waaw bismillah kon ba tax na nag ci biir loolu ñu ci woo mboolem rek mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi ak yi nekk ci biti réew dañu tàbbal ci seen ñax loolu nag pour ñu tàbbal seen ñax mën nañ koo jaare ci ay numéro Orange Money wala numéro Ecobank ci turu Mbaye Korea bu dee numéro Orange Money bi la mën nañ ko dugal ci 77 649 95 88 77 649 95 88
534 89 11 78 534 89 11 bu dee numéro Ecobank bi la tamit ci turu Mbaye Korea mën nañ ko dugal ci numéro 10 01 75 19 00 01 10 01 75 19 00 01 loolu tamit numéro Ecobank la ci turu Mbaye Korea di porte-parole daara ji daal lu Mame Cheikh Ibrahima Fall murid bu mag ba daara sëñ si jëm Fall yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér kon dañu leen di teewlu. jërëjëf soxna Diagne Cissé leeral yooyu sëñ Mamour mënta ñàkk man yaakaar naa ni bu waaye nag xam naa mbokk yi ku bëgg mën ngaa tàbbal nii waaye bu leen wooteegum ñu bëgg a woote ñëpp buñ noppee si jotaay bi incha allah nañu woote bu ko defee jot jëwriñ yi waaye daal numéro yi moom waaw tàbbal sax moo doon gën waaw waaye xam nga damaa bëgg it ñu woote ndax lii lu mu wóor mooy bu ñu jógee si jotaay bi dinañ bëri ñu tàbbi si liggéey bu rëy bi ndax bëri na ñu am pas-pas ñoo xëy ni maanaam ñu am pas-pas ni ñoom seen Midadi yi rek li ñuy wër ngir ànd ak ñoom liggéey bu tedd bi kon nag soxna Diagne ni nga ko waxee yaakaar naa ne buñ juumul mooy ku si bëgg a tabbi 77 lay doon 649 95 88 77 649 95 88 wala mu def 78 534 89 11 78 534 89 11 wala ci compte bancaire bu nekk ca Ecobank te ku ñuy wax murid bu ñuy wax Mbaye Korea ci turam la nekk kon boo defee 10 01 75 19 00 01 loolu yaakaar naa ni ku ko def ca compte bancaire boobu foo mën di jaar boo tabbee incha allah dana agsi si murid yi nga xamante ni ñii de ñoo ngi liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall bu wër ñii nag ñàkkul sëñ Mamour sëñ Midadi yi loo leen mos si waaju loo xëy na daal bu ngeen ko baaxal mbokk yi. waaw loolu de Seydina Aline wax dëgg neex yàlla sama borom dafa dogal maam nay ñu boobu ñu ko waxtaane nay ñu boobu ñu ko waxtaane dama waxoon keroog sëñ Maamu ne ko la daloon mag ña ca njaarim mbaa leneen daloon ca Daaru Salaam ñun duñu dal na duñu mag ña waaye si naam ramee keroog bi ñu waxee sëñ bi dafa ne ko la mu ñu amoon baax na gën na la ñeneen ñi ñëw baax na am na gën waaye dafa ñu lool dafa ñu day sëkk ba duñu ñëwee ñi jiitu duñu ñëwee ñu mujj wax ko seen Cheikh ji mu ne ko defal nañ leen ko waaw fi ngeen ne baax na dégg nga ko de dégg nga loolu nañ leen ko xam naa jamono ji moom sëñ Fallou Gueye moom sëñ Fallou Gueye fi mu nekk moom xam naa ni moom ndeysaan mu ngi bëgg a tàbbi jotaay bi lool jëwriñ mi ngi xaar jotaay bi fi nekk maa la wax mi ngi jàkkaarloog telem di ko xool sëñ Aliou Thion ci suba laa ko wax tubaarkàlla di ko ziar bu baax a baax wax dëgg yàlla waaw moom daa bëgg Cheikh Ibrahima bu wér a wér wax dëgg yàlla dëgg la waaye xam nga Seydina Aliou maanaam lu aju ci ëttub sëriñ bi dafa toll ci ñu gàcceel ndéem moom sax naam loolu taxu ko jóg ndax ñu ci bëri de ca baawoon dañoo jàppoon ne ñëpp ci gone yi murit yi duñu jàng ñii wax ne ñoom da jaamu yàlla sax du seen yitte ñii wax ne waaw ñii wax ne bëgguñu dara waaw wax ji nu ne waaw noonu lay demee nu ne yàgg tuuma gi waaye waxtu ñu tollu tembe ña doon wax loolu ña gën ci seen i kër te gën a feet ci seen i xol ñoo ne kat yi Mamadou Moustapha Fall mi di maam Cheikh Magne Fall ne ko nankatum ne ko taraw lis te ñoom ñooñee ñu doon xasake ba nga génnee li ñu gis ci seen njaboot gi gis ñu ko ca ñawoon waaw ñoo gën ñee gën ci seenu njaboot kon dafa am lu xew kon ndekete liy tarbiya ruu di yar jëmm ba ku ne mën a nekk ak moom ndekete kon njàng mi baax na ci lool waaye mi ngi ci waaj yi jërëjëf kon de da ngay dem ko la waxoon kon doom jàng baax na ngir loo gis xam ko waaye liggéey baax na sëñ murid ndax loo bëgg am ko sëñ murid baa ba def ne ndaw lu dar mag mu yor dara boo dee mag da nga yor dara dégg nga loolu ndaw lu dar mag mu yor dara boo dee mag da nga yor dara kon ndaw bu dareen mag mu yor dara ba noppi naan fii saa si dama war a jor kon tooba saxal mbaaba sulli ab Baay Faal kon du doxee noonu ci loolu la ñuy tarbiya nag ci loolu la ñuy yar te boo duggee ci suñu biir ñi nga xam ne jàngi woon nañ tubaab ba dikk ba jàpp na jeexal nañ mboolem seen lijaasa ba ñii war a génn waxtu yi ñu toll tembe ñoo ñëwee seen yar mi ngi dolee ko ci dara ji ndax xam nga ne waa penku bii ñu àndal di durus ko xasida yi nga xam ne bëgguñu kenn ku dul Cheikh Ibra ñoom dañoo éliminer lépp jàpp Cheikh Ibra te loolu nag seen di bët day mel ni mu ngi ci dugg yeewu te kat doguma la waaye samedi bu jot ñooy durus te barabu Cheikh Ibra kay ñooy taxawu Sam Fall yi waaw barabu Cheikh Ibra samedi bu jot waaw ñoo fay durus waaw léegi sëñ Mamoun keroog dama la wax ne la bu fekkee ne dama méthode bii bu fekkee ne maanaam ñëpp dégg nañ ko ba gën a respecté seen njàng yar seen jëmm fu ñu juux fu ne mën a yor la fa ne te xanaa xamoo si naa leen boobaa kenn du leen buxum déedéet ñun kenn ñu neexal ngir xëy si déedéet
mais daal di wan seen nambar déedéet boo ñëwee day dox boo ñëwul day dox ak koy dox la nga toog de mais sugg jàpp njàmburam sëriñ Cheikh jëmb denjul dara déedéet sëriñ Cheikh mayul li waaye dégg nga sax li mu wax li ma yor ku ma fekk ci naaj ma jox la ko moo waral gaa ñi lépp ku ci xësa ñëw ba ñam dara yow buñ ne la woon am toogal ci misaal rek man lañ maa jox gan gu yes peq waaw wax nañ ma ko ci suba ay di te foofu la de ci koo xam ne maam na ni nes nese sa sël ja jaroon na lu ne bakki Mamadou Sa xam ne jàpp gi nga jàpp ci ma damaa wàcc toog rek ñu ne ma suba amaana bul 4 heures du matin ne ma suba bul génn amaana nga am gan may xalaat naan xëy na sàngale ba fi waaj ñëw dugg xëlwa man daal dama ne sugg rek mun a jamee sama kaw taar ga ak sël bi ak bun nga foo ko natt weesu na ko alors Cheikh Ibrahima jéem ma ca dara nag ndax mu bu subaa duñ xëy si ma da koo mat moo tax ma ne sëñ Mamoun ay waay jëlee fee bëri na li muy saafara de barki Mamadou Moussa Fall sëñ Mamoun borom tubaab dafa wax ne waaw jamono tey la waaye bu ñu kan ku waxal ku baax lu waxul maam ku fenn ku baax bu ñu xëy dañuy fekk mu nekk buubu golo ci buntu këram te sëriñ Cheikh jëm bu bokk ci ñu baax ñi de ndax xam nga loolu waaw a déedéet weesu na loolu lu mu doon xam nga ñu baax moo ñan mooy jànq ji nga xam ne jànq ji ci mbedd mi nga xam ne seen ko laabir ak seen bëgg a xeetale toll na ci dañuy jël seen jëmm góor gu ñu gis nga neexal leen dara mu neexal leen dara ñu ànd ak moom séddale leen ci ak bànneex ci seen jëmm ñooñu moo ñu baax ak xam nga ñan ñi nga xam ne bëgg nañu màndal seen bopp ci leeru yàlla te xam ne fu ñu koy wutee ba butéel bu ñu romb jëlu ko ñooñu ñooy ak xam nga ñan ñi nga xam ne neexatoog borom Tuubaa gi jàpp ne xamuñu fu ñu wutee yàlla ba seen yaram jàpp ba neexit ba jàpp ko ba fu ñuy waxee di la cax seeni loxo ñooñu mooy ñu baax xam nga ne xamee mooy ñu baax ñi boo toogee ñoom tuuti di leen yedd colo la dañuy am war a jotee te xam ne ñoom war ñoo dugg colo la fi saa si nga gis ñu tàmbali jooy te Iblis nee na ko ko jaaxaloon kon yow mooy ñu baax kon ab murid bu ñu ko nekk baax nga ñu ngi koy xas moo tax ñii duñu ñu baax te la ñu doon ne kenn du ko wax waaw kon daal lu saaka wax ne da nga jàll baax da ngaa jàll baax ñun ñoo jàll baax dañoo jàll baax man kat duguma la waaye lii nga wax ni daa am lu nuróol lu Cheikh Ibrahima Massa wax dafa waxoon bàyyi ma fal ku ma ñoom ren ne ko ren da ngeen di dem ci àll ba ngeen liggéey ma fal waaj leen doom ren ci àll ba ngeen di liggéey waaye foofu ma leen di yabal nag am murid du fa dëkk bàyyi ma fal daal di xaacu na ko fal ñun da bëgg a doon murid a tax ñu bàyyi suñ ndey bàyyi suñ bàyyi topp la seeda fal na ko ma fal déggoo ma de dama ne foofu ku fa dëkk weesu nga murid la ilaha illallah waaw da ngay jàll doon saadix wala moo tax ñii gis nga li mu wax ci liggéey bi jàpp ci wóor ndax Cheikh Ibra Fall nee na doom ku ci jàpp mu dem ku ci jàpp mu dem waaw seen ngeen cee jàpp mu mën yéene koy doxal ngeen dese sag mu doon seen sag yoon wi kat doom day yokk la ilaha illallah Cheikh Ibra ne bu yokkoon jiñ leen ko te liggéey bi na muy doxee sëñ naa sànq da ko juñu ne lii boo seetee wees ëpp na ay millions sëñ Babacar kon yaa ngi ne jamono ju nekk mu naan lii dugg ci liggéey bi ci koppar liggéey bi wees na foofu ëpp na ko waaw dama la wax ne la du ay jox naa la juróom benn saako demal maa ngi ñëw déedéet dañuy jël tool yi bàyyi tomb mais da koy mélangé 100% fer bu baax bi nag déedéet du feeru coono de te suñ jeex ji boo demee ca buntu ba même dosage bi mooy yéen dosage bi 100% lay doon maanaam bu doon cere soow yow du soxla ngay yor nga yore kook mën ngay tibb rek di yóbbu ki gën moom des koy defal li gën te sëñ Naamar mais day fa wax ne c'est la deuxième personnalité dafay wax ne c'est la deuxième personnalité du monde Cheikh Mouhamadou Mountakha mii di borom Touba c'est le premier moom sax amul ndax mooy amirul mu'minin man baatu yooyu ñu wax sax dama ko jàpp ñii suñu sang si ñoom si Naamar mooy xalifa ñii ñooy xalifa waaye Cheikh Mouhamadou Mountakha c'est l'amir moom mooy amirul mu'minin dégg nga loolu xanaa gisoo mbaa xam ngeeg maam ubbeeku gi yaatu gi waaye nag xoolal li ko jàmbaram ji dara ñun lu ñu mën a def du feeñ ndax ki ñu jëfal dafa jëf ba jëf ndawul jamono yée la yut ci ay millions yu bari moo tax ma ne gaañoo du ñu la seen xam nga yéen a ngi wëkk jëm ci moom waaw waaye moom mu nga wëkk jëm ci stade ba déggal loolu alors li fa lañ jëm sëñ Mamour foofu la jëm moom daf ma daaneel sànq ndeysaan sëñ Ahmed Khalifa Niass ñu ngi koy ziar bu baax leeram gu mujj gi Serigne Touba la ko tuddee danoo toog ndeysaan mu ne su déggee ñuy wax Serigne Touba day am lu ko metti lool nee na ñun ñii ñuy wax ay dongokat ñun ñooy ay Serigne tuuti ñëw bu baax ñu ngi koy ziar bu baax ndax ko jërëjëf moom traversé te nag sëñ Badara wax nanu ko nee na sëñ Bamba asamaan la ñi ngay dégg ñu ko tudd xamuñu ko tawaraw loo xam ne da nga ko tudd ci kanam sëñ Abdou Lahad mu soppi ko nga tudd ko ci kanam sëñ Fall mu ne waaw borom sëñ Fall waxi nopp sëñ Mamoun waaye ko naan sëñ Naadi nee na asamaan la xam nga lu neex ba neex xam nga lu neex ba neex xoolal ñuy jëflu xoolal Cheikh Sidi Tar ne mel na mu baaxee Cheikh Sidi
Muxtaar ak ni mu ne dégg déggul jëfroon ji waaw dafa ne ma sant ak yàlla baax na am na muy ñëw ci sama di wàcc ci man di ñëw ci yéen tamit koy jëkk booba borom Tuubaa da ko ne jàkk xamatu nu muy def muy ngaf ngafi suñu waa ji nga xam ne lu waxul gëm nañ ko ndax boobu Cheikh Amadou Mountakha ma woon kenn ndamu ko tey muy peggu borom Tuubaa ku koy seen kenn xam ne yàlla ko fa teg waaye dafa wax ne dafa dugg ci buntu bii yaa ñu jox ma loxo man alhamdulilah rabbil alamin ba mu ci man foqat sama baxadi ak dañu ci jaar ñii si yow sama def ko nga ne ma de man wallahi la sin te bu waxoon képp ko ñu waxul sax dund lool waaye mu naan wallahi dafa jëfru di borom Tuubaa ni mel waaye jàmbaar ji la nag kii ku mu dëgg soxol loo xool gis ko ba ci ma bu sa fal kii mooy nañ dox ba ci kanam dana yaa ngi dëkk jërëjëf Fall yaa ngi dëkk jërëjëf faw dañ koy defar rek mënut a ñàkk dañ koy defar bu baax a baax ziar na la bu baax a baax sëñ Milad yi ak mbokk yu baax yi ngeen àndal ci tey moom Fall dégg nañ fi lu ne gis nañ fi sëñ Bassirou Fall ñu ngi lay ziar bu baax ca Grand Yoff nee na moom fi mu ne jotaay bu mel nii moom doon fi amati waaw soxna na fi ndim sunu mag jooju sunu taw ñu ngi koy ziar ca Mbour moom it di ko ziar bu baax ak njaboot gi kon mbokk yëpp a ngi teewlu sëñ Fallou Gueye ni ma ko waxee woon xam naa ni daal sëñ Mamour ñii alali ñun boog alali Cheikh Ibra lañ astaghfirullah ma naan ñii ñun de alali Cheikh Ibra lañ kon nag ku bëgg rek bunt yaa ngi nii ñëwal nga tabbi te nag ñu ngi koy maa ngi jégalu suñu sambar mu baax mi waaw tey mi nga xam ne kuy baax tey bëri teggin te yaru moo la gën a yaru man loolu laa jàpp maam koo xam ne kàddu yi moo dafa temtami boo koy dégg doo gaaw a doo doyal boo ko yoree doo ko mën boo tëddee mu ne ci sa yaram di nux-nuxi bëri waa nañu yëg mu neex ci seen yaram jàppee tawat du tawat kàddu yi neex yi suñu sang yi la suñu Fallu mu yaru mu rafet mu muritam yi barki dem bu ñëwee dafa ne alali Cheikh Ibra dama ne yaatu na yéefare sax ñu bokk alali Cheikh Ibra yaatu na yéefare sax ci lañ bokk mooy nga xam ne ko ndekete am nañu nangul borom Tuubaa ñooñ seeni xol ubbeeku na seeni noppi ubbeeku na seeni gët ubbeeku na te seeni sax du seen borom Tuubaa ñooñu dañu am tawfiix am man Cheikh Ibra tawfiix gi mooy waa ji jërëjëf junj nga nag loo xëy ni dañuy si ñëw incha allah mooy liggéey bu rëy bi ca stade ba ca Mbacké incha allah xam ngeen ni sëriñ bi jàppal na ko fukki fan ci weeru janvier incha allah muy tombeek dibéer dina ko dimanche 10 janvier la ko sëriñ bi woote sëriñ Cheikh Jëmb Fall yàlla na fi yàgg loolu temps de wér kon nag murit yëpp nañ fabu waaw liggéey bu rëy baa ngoog ñu fas yéene rek jëfee ndigalal sëriñ Touba Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg loolu temps de wér waaye nag dégg nga ñoom Baye Midad yi nii ku bëgg a ànd ak ñun ci liggéeyu alalu ñun waa alalu maam Cheikh Ibrahima Fall ñun alali Cheikh Ibra ku bëgg a ànd ak ñun ci liggéey bi bunt yaa ngi noonu soxna Diagne Cissé wax na ko sànq dañuy baamu rek kon muy kon ku leen woo ci 77 649 95 88 te nag moom li naan nuyoog murit balaa kenn di fëgg na def nuyoog murit ba noppi jaare ko fi ñu koy jaare rek tudd na fi sànq Orange Money tudd na fi Wave te yaakaar na ñaari numéro day dox en soxna Diagne waaw loolu moom leer na kon 77 649 95 88 boo noppee it wala nga def 78 534 89 11 ñi nga xëy ni moom xam naa ni moom daanaka si banque ba la ñuy bëgg di xëy di jaar moom nañu xool numéro compte bancaire bu sëñ Mbaye Korea doon jëwriñ si ñoom doon ku suñu borom dogal ñu dénk ko lu jëm si wàllu woowee xam ngeen wàllu koppar yi kon nga dugg rek si compte am si Ecobank di nag 10 01 75 19 0001 kon ñu bàyyi ko xel bu baax a baax ñun waa alalu maam Cheikh Ibrahima Fall sëñ Mamour mbaar mi ñuy toggee ndog yi sëñ Bamba yii waaw mu mag ma waaw ëpp naa bañ a feeñ nag leen la daal xamal kon ku bëgg tey nag li mu daal di wax moom mënuñu see dolli dara du ay mbaar yi de subhanallah ndog yi siñ Cheikh déet Fall ñu ndog yi kañ moom ñëpp gis nañ ko te dañ ko bëgg a terrasse dëggal loolu su ñu ne ñu ngi waddaat ñëpp bi bu ñu noppee mbaar ma la ñuy song kon ñun ñëpp nañu fabu rek jëm sa insha allahu rabbi ziar leen bu baax a baax mboolem seen nag mbokk yi bëgg nañ lool xam naa ni ma ko waxee dinañ fexe ñoom jëwriñ yi ku si nekk di nga ñëw am ak ñun fii benn jotaay ndax ñii kat dañuy yokk pas-pas barki maam Cheikh Ibrahima Fall sëñ Mamour lu ñuy tàggoo waaw xanaa di sant bu baax a baax rek nga xam ne suñu yéene moom ëppoon na lii waaye mel ne jotaay bi xat na ndax daa mel ne murid bi ci biir a ngi soññee ndax waxtu yi fi mu toll romb na lu yaatu sax noo ngi tuub bu baax tey jéggaluwaat nag tey ziar mboolem murid yëpp di ñaan sunu borom jotaay bii lépp pas-pas la lépp pas-pas la ndax ñi fi teew ay borom yu pas-pas lañ ku na xam li ñuy jëf lu na ci seen i poos waaye pas-pas ko moo koy jàll mais du ay salaire yu ñuy fay ko wala yooyu ñi duñu ay compte banque yooyu
ñoom sëñ bi la ñu am waaye fi ngeen jàpp baax na ndax sëñ Cheikh jëm mooy Cheikh Ibrahima Fall waaw leen góor waaw ne leen fi rek waaw moom li nuru lu metti it nag jàppale na noonu la demee Cheikh Ibrahima Fall nee na liggéey bi yombul waaw sëñ Moussa Mbar mas na maa wax loolu waaw feeg yaa ngi yëg nit ni day nuru lu dara rek xamal ne yaa ngi dem waaw noonu yombul de ndax see waajooju lu la dégg na ko Cheikh Ibrahima lu ne waaw am na kilifa gu baax gu wax ne moom di ko gën a tax a bëgg Cheikh Ibrahima Fall ne bokk na ci fital sax mas nañ ko tiimale ngir ko tedd waaw la ko wax de waaw loolu nag moo tax da ngeen dem de ndokk ngeen jàpp baax na ndokk Cheikh Modou Moussa Fall mii di sëñ Cheikh jëm di Cheikh Ibrahima Fall boole ñaari jotaay te bàyyam ku ne xam na ne 57 ans yi dund li mu fi liggéeyal sëñ Touba àdduna bépp seeda ne koro ba mu génnee àddina ca Touba Fall bañ ko indilee sëñ Fall la ko tiim di ko sotti parfum sëñ Gunda Yaasin Dóoki moo ma ko wax Touba Fall jàmbar ji wàcc na maa la wax lii Touba Fall jàmbar ji wàcc Fall dinañ si ñëwaat incha allah Baye Talla Gueye nee na mu ngi noos bu baax si jotaay bi ñu ngi koy jeex bu baax a baax Baye Talla Gueye waaw mu ngoog kon mu mat na sëñ Basirou Fall ni ma ko waxee ci Grand Yoff di ko ziar bu baax a baax Baye Talla Gueye suñu baay ñu ngi koy ziar bu baax moom Cheikh Ibrahima rek lay dund wax dëgg yàlla sëñ Mamour waaye sëñ Makhtar Fall ñu ngi koy ziar bu baax a baax bu Baye Khalifa Fall ñu ngi koy ziar bu Khalifa Madior waaye te soxna maam Fati Gueye caatu lamp ñu ngi koy ziar bu baax ak mboolem mbokk yi ñuy teewlu sëñ Amsatou Dioum kooku moom jàppale ni si alali maam Cheikh Ibrahima Fall yi la bokk sëñ Amsatou Dioum di ko ziar bu baax mu sëñ am di xadi waaw ku baax ku am pas-pas wax dëgg yàlla te am pas moom waaw Baye Siri moom dañ koy beral ak ziar ci lii nga xëy ni mooy garaat bu ko maam Cheikh Ibrahima Fall tappal waaw muy garaatu Cheikh waaw ci liggéey bu rëy bi nga xamante ne def na ko ca nga jare kër Sali ba barabu maam Ahmadou Fall Roqe liggéey bu rëy ba ñu tappal ko yeneen i garaat yàlla na si yeneen i garaat borom gën ko fay yàggal lool moom suñu Baye Sidi Diop ci Allemagne di ko ziar bu baax a baax wax dëgg yàlla suñu Baye Fallou Gueye nag moom dañ koy beral mënta ñàkk kooku jàmbaari sëriñ yàlla na ndeysaan mat na ko kër ga di mu ngoog alhamdulilah jërë ngeen jëf kon mbokk yi jox leen daje incha allah sëñ Miradi yi waaw wala ñaari kàddu rek yooyu waaw de xanaa di santaat rek jotaay bi ak itam comme yaa Mbaye Cissé moom nga wax Seydina Omar mais daf may wax ne léeg-léeg mu sàcc boppam sàcc ci alalam dugal ko ci liggéey bi keroog jébbale ne lool ci liggéey bi kenn sañu ko tudd te bokk ci biir kër gi waaye damay wax ne mbaar mi ñu tiim mbaar mi dañ ko doon muqatoo waaye kilifaa ñëw nag faf mu daal di rot rek ñëpp jot a ndokk te ci loola sax ci lañ jotee ndigal sëñ bi wax ne na liggéey bi yaatu ba jot fépp waaw waaye bu toll loolu dañ naan cell rek di doxal waaye nag ñu ci woo ñëpp ndigal la de liggéey mi def nii ndigal ngeen ñëpp ñëw delloo njukkal Cheikh Ibrahima Fall delloo njukkal sëñ Cheikh Jëmb Fall ci këram boppam nga xam ne du defal boppam dërëm ci biir këru boppam gi te xam ne ku ne xam ne jumaay Touba ji di dañ ne ci loolu kon ñoo ngi woo murid yëpp di sant murid yëpp di nuy waa Touba yëpp bàyyiwuñ kenn ñi ñëw ci liggéey ba ñëpp ak ñi ñëwagul ñëpp ñu leen di ñaanal dolli kattanu koppar ak kattanu yaram barke Mamadou Sa Fall yéen barke maam Cheikh Ibrahima Fall kon nag mbir maa ngi noonu mbokk yi xam ngeen ne lii ñuy def nii ndigalu Serigne Cheikh Fall Jëmb la ndax nag xam ngeen ni moo jiitee liggéey bu tedd boobu te nag nee na leen yenu leen rek maanaam teeñu leen rek maa yenu te ku xool ni ñuy doxee sëñ Mamour keroog ba nga fa demee ba ñu gisee image yi suñu yaram dafa daw dañoo sori lool wax dëgg yàlla kon nag ñii jàpp leen ni li ñu jàpp lu wér la kon nag ñun ñëpp nañ si sofu te waaj nag bu baax a baax ni ñu ko waxee le 10 janvier dellu nag ci Assad ba woon di institut islamique bi nga xamante ni Cheikh Mouhamadoul Mountakha yàlla na fi yàgg loolu temps de wér moo ko tag si loxol maam Cheikh Ibrahima Fall Jëmb mi fii maam Cheikh Ibrahima Fall ngir mu taxawal ko liggéey bu rëy boobee kon njaboot ak maam Cheikh Ibrahima Fall gépp a ngi koy waajal ñu bokk kon waajaat ko jaajëfal bu baax a baax sëñ Madieng Khary Dieng sunu caméraman bi di jaajëfal bu baax sëñ Dame Thioune ci wàllub xarala gi ak sëñ Bachir waaye te ñaari kaddu yoo xamante ne kon moom la ñuy tëjee sëñ Mouday Defal xam ngeen ni ñu daan saxaar waaw ñu daanelee ko rek
ndeysaan la ilaha illallah tey ndeysaan